Ablaye borom Ndar mi ngi nii xam nga ne kii bu teewee fii maa moom dañuy péeloo bis bi tey te xam naa ne tey monsieur le maire ñëw na ci bisam ñëw ci dëkkam surtout Brahima Numbe buñ nee Brahima Numbe na Mbajaar ndax moom meññi góor gi Njóogu Njaay ak góor gi monsieur le Fat Jaw di ay nijaayam góor yaayam Assa Njaay kon dama ne monsieur le maire ñëw na ci dëkkam waaw loo si wax nga dëgg monsieur le maire bu ñëwee Mbajaar loolu war naa mën a ne dafa ànd ak moom mi nga xam ne suñu maire ji fekk na ni ànd ak Demba Sa ak Demba Doon monsieur le maire bu ñëwee Mbajaar wàcc na monsieur le maire bu ñëwee kër yaayam wàcc na monsieur le maire bu jógee kër baayam ñëw du fan yàlla defal ko teg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te doomu ci loolu ba si biir ba ñaasi ala ci kàddu nga waxat fi loolu ala li nga wax réew mi am na doole dama leen di naan Mawar Mawar aset set mooy Mawar Mawar bu mag bi la ko ba ñaasi def leen ko dama ci buuti mam jàng dama ko ba jawri ma set buy la mu demal ma ne dama di mbé ba wala mu ci wala wala ba waaye dama di jëm ñaare waaye noonu ak dëgg la waa Pam Mbengue wax na lu dëgg waaye monsieur le maire dafa am ku fekk si fii ñu di ko wax Mori Gueye Mori jàmbaar jàmbaar gi ki nga xam ne moo nekk ci commune bi jàppale Assane Seck Mori lii mën na am wax na ni su ma dee ànd ak Assane Seck di dépense sax loolu xam nañ ci dara jàmbaar nga kon su ñu ñëwee sa kër baay nii ñu ne ñu def fa final bi def na la tegal gëjal la tegal leen ko gëjal la jox addee du nag mu di ko jox ay gileem di ci kaw tribune bi nag ñuy Mori Seck président équipe bu nañ mi ngi den nag Aliou Seck jarbaatu monsieur le maire ak Papa Sey ak Sukoy Sall Siré ñooñu ñoo ànd ak Sall ñooñu ñoo ànd ak monsieur le maire tey fii ci Mbajaar kër seen yaay loolu war naa mën a ne ma ne tey Bandeñ ñëw na Mbajaar am nu muy demee ci biir ndax président Mori dafa bëgg monsieur le maire bëgg président Mori ndaxte kii président Mori 100% Mbajaar la 100% Mbajaar la ndaxte góor gi Ablaye Gueye ci Sama Diop Balla mu jur góor gi Ablaye Diagne mu jur Ajaratu Faye Diagne mi ko jur kon dama ne Mori 100% Mbajaar la kon lii moom tey moom bis bi nu mu mën a demee tey Mala Dome ndax li tax Mala Dome dañ ne ñaari bandeñ yi nooy daje bandeñ Peulh ak bandeñ xel ñu bokk ndey ak baay ñaar ñuy kursi la ku fekkul départ bi doo xam bi ku jiitu foo ak la ñuy def lu bëgg ñu def ko ci fair play ñu joué ci normal foo agré bu bandeñ Peulh gagné mel na ne bandeñ a gagné bu bandeñ xel gagné mel na ne benn lan waaye sama waa ji waaw lay see bande nga am foofu noonu A.J.U.M.E gaay laa doon orienté mo info ouais xane ngeen de central bi ngeen jëm waaw waaw ñu na
Bandegne ambiance noonu ar na ñoo jëlal leen ko waa Bandegne ambiance waaw te mobilisé wu nañ kenn desul Bandegne waaw Bandegne mal baa ngi nii moom ñu ngi leen seen ba tey démarré gul waa Bandegne ay saaf fii merci beaucoup gars yi Ndiambé en tout cas pour l'instant dañuy daal di dem ci li nga xamante ne fii nii mooy hymne national di suñu bàkk réew laata ñuy démarrer. waaw Bara Gueye waaw Olivier de Géoul waaw am nañu Adama Seck am nañu aussi Babacar Seck ñooñu ñoo nekk pour l'instant bal baa ngi ci équipe Bandegne Peulh bal baa ngi ci équipe Bandegne Peulh waaw am nañu aussi Fallou Ndiaye waaw am nañu Abdou Sow waaw am nañu aussi Dame Pen pour l'instant ñooñu ñoo nekk ci biir terrain bi grand commerçant ñëw na. merci à Cheikh. bu ñaa loolu football. c'est beau c'est joli. Ndiambé. bal baa nga ca kawe. ma ne ko Ndiambé tey. waaw dinaa lay cox ngay dugg fu la neex. maa la ko wax. bul wax dara. laa ilaaha illallaah. daa nga kontaan incha allah. tey la tey. mi ngi tey la tey suba la nekk. bal baa nga ca défenseur Bandegne ba. waaw lu muy def nee na ko fii baaxul arbitre nee na loolu bëgg. lan la c'était pas góol ba jël na. Bara centré na bal ba. laa ilaaha illallaah kan la ka jox. am nañ Peulh ñooy tenté ne kan la ñuy def loolu fekk na fa gardien ba Seck. le gardien de but. gardien ba jël na ko nee na ko fii du baax na. ma centré woon sama njool ma dem na. la ilaha illallah. sant bi Mamadou Seck ngi ci kaw. Mamadou Seck président. équipe ba faire. kii kana. la ilaha illallah. arbitre bal ba génn bu mu jor Omar yuxu. kees bi yaay Maguette Sarr mi toog. kon nag dama ne ñii ñooy Mbajaar. Madama Seck avec le tata numéro 14. Adama Seck ya fa arbitre lu baax ana sunu entraîneur ba da nak sa digane et le but oh ya hors-jeu oh la putain il avait fait hors-jeu Bessar numéro 7 Fallou c'est Fallou c'est Abdou entraîneur yi jambar lan Qu'est-ce qu'il va faire? Ah oui, Bessar numéro 13. Ndeysaan Fara Habib Habib kan la fa fekk Babacar qu'est-ce qu'il a do alors pas notre entraîneur merci corner Bara Gueye Ousmane Ben ay contre-attaque
Maysa côté Banding Peulh Maysa kii c'est qui Fallou Ndiaye non Maysa yeex na Maysa il a bien fait maanaam feccum liir su neexee nday jaa tey ca wagg ya kon man Mori aw ku mel ne koddu nga xamante ne mooy suñu jigéen ci biir association bi nga ñëw Mbadiar ku mel ne Anta Fall nekkal ñu fi ku mel ne Baye Modou ku mel ne Soxna Daba ñooñu ñëpp àndandoo di liggéey te yàlla tax ndax ñun li ñu boole du député yi wàcc ci ñi nga xam ne ñoo nekk conseil économique social et environnemental mais man damay wax man Mori dalaa wax du ma wër borom ndombal tànk borom ndombal tànk moo may wër ndax borom ndombal tànk loo fi gis nit ñee ko takkal c'est ma ko takkal laa bopp man nag loo takkal nit ki ndomb ba noppi di ko wër yow yaa may wër loolu moom lu leer la laay wax yëpp di ko politicien moo war a wàcc ba tolloo population bi moom de wàcc di xam seeni soxla di ko faj mais marqué par mooy football bi ñuy def fii di diggante Bandegne Peulh ak Bandegne Wolof association bu am importance ndax yàgg naa ko dégg ngeen di ko tudd chaque jour dinaa koy dégg ci Moustapha toujours mu di ko wax mais nag fekk naa leen waaye kër ne am na solo lool te yéenay nijaayu Assane kon yëf yi dootul politique la naam mais dootul politique da ngeen cee war a jàpp kenn ku ci nekk yéen a koy puus bi nekkul di nuyu waale nag mboolem koo xam ne rek groupement nga ci commune bi rek maa ngi lay joxal sa nuyoo tey Mbadiar ak yéen kon nuyu nañ leen bu baax sargal leen di jox monsieur le maire kàddu bi ndax bëgguñoo guddi état bi yàgg rek dafa guddi kon jërë ngeen jëf. La présidente de l'ASC de la commune. Lino oh malheureusement perte na tout d'abord di remercier le président bi ñu dara jaale ko muy monsieur le maire ku ne xam na ni étudiant métti la nekk étudiant man nag duma APR man duma APR ku ne ci kilifay dëkk bi man nañoo kon ne wax Baye Modou man nañu wax ni yaay Ndongo man nañu wax ni yaay Moustapha ñëpp daal maa ngi leen di nuyu di nuyu itam Cheikh Massila opérateur c'est noonu lañ ko waxee voilà mu leer Cheikh Massila opérateur di nuyu itam Massilam sama Massilam bopp ma bëggoon sax day ñëw fii taxaw sama wet ndax Massila il faut nga ñëw taxaw sama wet nii mooy wax war naa même bu nekkee Espagne du ñu toog 2 mois 3 wax ji nag ginnaaw kàddu jant yooyu ak ngërëm Mbadiar a ko moom Mbadiar nan la ko moomee Mori moo tax Mori mi nga xam ne maa ngi leen di sant yéen su ko bureau Bandegne yëpp maa ngi leen di sant nga dem match bi jeex na ma ne match bi jeex na mais comme dama ne woon sant rek moom laay génne kon dama koy yemale fii félicitations vive la jeunesse vive la jeunesse vive la jeunesse sama mbokki Bandegne yi sama mbokki Bandegne yi gis naa ni ngeen ànd ak man sama mbokki Bandegne yi mbokki Bandegne yi gis naa ni ngeen ànd ak man yéen itam
en direct waaw le temps que monsieur Maire daal di faral li nga xam ne mooy interview bi waaw ñu daal di enchaîner ak l'essentiel. S'il vous plaît, ñu tàccuwaat bu baax a baax ASC Bandegne Wolof encore une fois. Waaw ñu tàccuwaat bu baax a baax. ASC Bandegne Wolof a ngi noonu. mais aussi ASC Bandegne Wolof a ngi noonu. ñu tàccu bu baax a baax ASC Bandegne Wolof. Itu Baye Fall lay. waaw. Kii nga ASC Fulbe. ASC Bandegne Pël. ñoom capitaine
bi ñëw na. ñoom ñoo nekk. waaw ñi nga xam ne ñoo doon jëmale final bi. waaw yàlla def ñu ñaar petit bi à Gano. waaw seen capitaine avec Thiam. avec Thiam. ki nga jox français yi premier adjoint maire mooy Sëñ Sidi. merci. Regardez. waaw ñu nekk fii ci terrain bu Badiane. waaw doon def final. diggante ASC Bandegne Wolof. waaw ASC Bandegne Fulbe. egg nañ ci cappaandaw li. waaw final la woon. jeex na nii. waaw capitaine Modou Sall. moo ngi nii taxaw. waaw monsieur le maire de la commune. moo ngi nii taxaw. monsieur Baba Dieng. moo ngi nii taxaw. jël verre mooy ak ballon. jox ko ASC Bandegne. sa loxo bi mu daan def li nga xam ne mooy trophée bi. ñu tànn joor bu baax a baax amul fa ASC Bandegne. ngeen commencé ko ci jàmm jeexale ko ci jàmm Bandegne moo gagné Bandegne moo gagné Bandegne moo gagné kon nag lépp Bandegne la dellu si Badiane moo gagné ndax Badiane ñoom ñoo ko organisé kon ñoom ñëpp maa ngi leen di félicité di leen encouragé mais sànq xam nga sama baat dafa dee ba mun ma woon a àggalee wax ji mais bu ma ñëwee ba fii mënuma bañ a sant bañ a gërëm aussi sama jàkkaat soxna Diané Guèye mi nga xam ne moom mooy présidente groupement femme bu ma ne ko commandant am na lu ñu soxla rek mu ne monsieur le maire amul problème yow xam naa doo politicien waaye danañ la taxaw bu baax a baax loolu nag ku la koy waxal war nga ko sant encore vive la jeunesse de Mbadiar vive la jeunesse de la maire vous accompagne inchallah jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf. merci beaucoup monsieur le maire mu mel ne kon fi mu nekk nii yegg si nañ ci cappaandaw li yegg si nañ ci li nga xamante ne mooy taxoon na jóg. 4e édition tournoi de l'émergence. ñaari ndaw dañ ko jogante diggante Bandegne Peulh ak Bandegne Wolof ñi jël raw gàddu gi nag ñooñu ñooy ndaanaan yi ñi jël raw gàddu gi ñooñu ay footballeur lañ ñi jël raw gàddu gi ñooñu dañoo fair play ñi jël raw gàddu gi loolu min nañ ko ñooñu ñooy ñan ASC Bandegne xam nga man daal dafa jafe ci lim man dégg suñu liggéey ñëw xool suñu liggéey ne ñoom li ñu àndoon li ñu jàppoon lépp ñoom nagu bàyyi nañ ko booloo nañu ñëw nañu bi ànd ak man jël seen i carte transféré ko ci commune Bandegne lañ ko defal kon nag ci turu commune Bandegne ci turu conseil municipal bi yëpp Moustapha boo demee ne leen ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ñii gàdde raara bi bu leen di fay par weer ñii attale xeer yi dindi ñii ci kaw tali bi waay monsieur le maire yow yaay kan waay lii rek tey sama jàkbaat bi sama lépp te koo xam ne bëgg nga ko ba bëgg Mbadiar fii nga xam ne mooy dëkk Absatou Ndiaye Absatou mu Maram Ndiouga Absatou mu Maam Brama Absatou mu Basile Dialé waaw kon vraiment ku ñëw fii ku leen bëgg waa Mbadiar yi ñoom itam il faut ma def leen sama xol di fas kóolóore gi maa ngi sa ginnaaw ànd ak muuri rek ànd ak muuri rek ndax man góor laay wër te yéen ñaari ngoon ngeen ndax li nga di ñëpp gis nañ ko kon président jërëjëf